yàlla buur bi tabaraka wa taala ubbiwul buntu boo xam ne day liggéey ci xërëm ak njabar kon jaam yàlla yi kañ la ñuy gën a ci shirk bi la kon buntu boobu lañ leen wooyee fii tey maanaam bëccëg weddi xërëm lañ ko def ak weddi njabar ak samp tawxiid bismillahi taala nii suñu kattan toll rek ci noonu lañ leen di wooyee ci jamono bu ne ndax lii mooy première liggéey ci islam lii mooy première daara laa wax ci islam kennal yàlla mooy première daara ci islam boo xam ne dañ ko war a taxawee sécuriser ko financer ko jàppale ko pour mu mën a jàll parce que bu jàllul dama lay wax ne jàngalekat yi li ñuy liggéey du mën a fës loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax li ko waral mooy lii dafa am benn buntu boo xam ne soo ko ci xamul ki lay gaañ mi ngi sawet ki lay gaañ mi ngi sawet ndax seetaane amul kër fu ne la nekk fu diine gën a fakke rek mi ngi ci biir dama ni fu ñu gënee woote diine keroog ba ñu gënee jàng alquran keroog ba ñu gënee toppatoo diine foofa la gën a soxla pour toj foofu nan la koy tojee nëbbu rek mi ngi ci biir kon nag léegi am na loo xam ne bu ñu ko dindee rek léegi ku ko yore dañ koy xam ci yow ndax ñi woote woon dañuy dund sunna parce que ñeneen si des ñooñu mënuñoo sori ci ñoom parce que li ko waral mooy ñoom dañoo fabriqué seen mbiri bopp nekk ca lañ nekk mais ñi nga xam ne nag dañuy jëm roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu bëri ci ñoom seen njaboot dañuy takk galaaj ñeneen ñi dañoo jàng njibar ba xam ko di ko jàngale xam naa ko bu baax ndax it ñun ñoo bokk mbir mi te boo leeralee ba leer day am ñu jóge foofu ñëwaat toog ak yow ne la li nga wax dëgg la ndax man yàgg naa di dund sunna na wax dëgg yàlla waaye damay takk galaaj parce que conférence yi ñuy def nii am na solo lool nit ki nga di ko fàttali la passé woon waaye bu fekkee ne bismillahi taala dafa ànd ak docteur da ngay gis nag léegi moom bu jëlee rek day daal di aw ci buntu boo xam ne rek 5 minutes bu ko waxee rek nga daal di xam yow ndax yaa ngi ci biir wala ndax yaa ngi ci biti su ko defee nag kon mbokk yi mu mel ni kon mi ngi bëgg guddi waale léegi. ah dafa tey tos. bu mel ni de moo ma toog ko yow de sonal ma witti rek waaye si kàttanu yàlla tàqale nañ ma ak moom dëgg la ma daan toog nii rek mu génn waaye ñi ma dëkk nag mosuñu koo xam entraînement nag moom rek ak yàlla jàmbaar ma denc ko nag ba yàlla wane le ma daara bi ma soog koo yàgg jàng lii lu ma dencoon ay ati may dëggal nag ni lii jàng jinni yi daa am man dund naa ko damay seede damay témoin ne lii kenn mënu la tàqaleeg moom lu dul daaray kennal yàlla kese jàmbaar na ci daaray kennal yàlla jàmbaar na ci am la te dama kaa dund man daara bi yàlla daf ma wonoon yëf yi ci gént laataa may xamante ni oustaz ça fait des années nag ma toog di ko xaar léegi nag daan naa dem xool am kuñ ma wan mais su ma demee ba gis teg sama tànk dem benn yoon ñaar yoon ma ne du fii di dox noonu ba ni ma xamanteeg oustaz ñu wax ma si gént ne kii di ñëw mooy kennal yàlla yow ka lay faj dafay kennal yàlla day doon koo xam ne du bokkaale te la muy wax dafa dëggu ci moom dafa nekk ci moom te kooku moo lay faj si kàttanu yàlla ma jël témoin comme sama borom kër El Hadj Diallo moomu daal di ba ma yeewoo ba jàpp ba julli ma ne ko dama bëggoon nga seedeel parce que am na lu ma yàlla woon ci gént mi ngi ñëw ay at ci kanam fekk man dama amoon nit bopp bu ma faral di sonal am loo xam ne tout le temps daf daan nekk ma topp di ma sonal ma ko daan gis naa ko gis daan nañu jaani junni yi tey ba dama daan wax ak moom man daan ne musuma ko ragal parce que saa yi ñëwaan feeñu ma dama naan ko man yàlla laa àndal na nga dem bàyyi ma parce que man yàlla laa àndal noonu boobu padduwaa boobu ma nekk dafa sëy mu feeñu ma woon
ma woo sama jëkkër ne ko lii foo ko gis bu ko rey parce que boo ko reyee mën na la andil problème mais am na ku war a ñëw faj ma mais kooku gisaguma ko mais maa ngi koy xaar ci kàttanu yàlla muy oustaz Lamine mii muy maanaam daara kennal yàlla mais ba ma commencé tàmbali ba ngeen defal ma ñaan ci kàttanu yàlla tàqali na ma ak moom. alhamdulilah. kon maa ngi sant yàlla. kon nag may seedeel ne daara gi am na lu fi ne. yàlla la ñu ku ko gëm baax na ku ko gëmul baax na mais man maa ngi seede si alxuraanu karim ne daara gi am na lu fi ne. mais jaan boobu ñaata at ngeen ndax moom yàgg na de. jaan boobu nag yàgg na ndax ba may feeñu boobu xale laa woon.